أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بر يا اللهم رب رمضان ورب كل مختفى ومستبان فرمضان سائه قد انصرم وبجميع فوز والخير الألم وأستعيذ بك من أن تغرب الشمس في يومها مغربا ولي سنب قد آخذها به علي يوم مر يوم موت ربيا waxbal siyaami bi jaahi mu'tama wasalyan alayhi suma sallima bokki groupe ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla boole defal ñu jàmm ñu ngi leen di ndokkeel ci chehru ramadan al mubaraka di ñaan yàlla ñu yàlla kàttanal ba ñu mën koo woor na mu ko digle te mu fay ñu na mu nu dige mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen waxtaan wi ñuy tudde wareefu koor ngeen ci ànd ak seen mbokk al oustaz Imam Faye mbokk yi weeru koor comme ni ñu koy waxee di weeru ngëneel di weeru bari ay tuyaaba waaye di weer woo xam ne weeru promotion la weer la woo xamante ni nii nit ki war na cee mën a profitoo ba ñu jéggal ko ay bàkkaaram waaye nit ki war na cee mën a profitoo ba am ci àjjana jaare ca buntu ba ñuy tudde rayhaan waaye nit ki war na cee mën a profitoo itam ba bu ëllëgee weeru koor ñëw jëlal ko intervention ndax yooyu yëpp ay xadis la yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax mu aju ci weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xam ne woor nga weeru koor ba mu jeex ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba yàlla subhanahu wa taala dana la jéggal say bakkaar ya nga jiitaloon kon nag képp koo xam ne woor nga weeru koor te sellal koor ga bu weer wi jeexee rek yàlla jéggal na la say bakkaar waaye muy weer woo xamante itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na mu ko waxe woon mooy torox na ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jeex te jëfu ca lu tax ñu jéggal ko ay bakkaaram waaye jëfu ca itam lu tax ñu may ko àjjana waaye mu am itam ca àjjana benn buntu bu ñuy wax rayhaan buntu boobee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi doon woor rek ñoo cay jaar ëllëg suñ ca jaaree ba jeex yàlla subhaanahu wa taala dafay digle ne nañu tëj buntu ba bu ca kenn jaareeti kon képp koo xam ne yaa ngi doon woor tey sellal sa koor ga bu ëllëgee di nga am àjjana waaye booy am àjjana itam ca buntu boobee ñuy tuddee rayhaan foofa ngay jaar waaye ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxuraan kat ak weeru koor dañuy ràmm jaam bi yowmal xiyaam képp koo xam ne yaa ngi woor weeru koor di jàng alxuraan bu ëllëgee alxuraan ak weeru koor ñoo lay ñaanal intervention ci kanamu suñu borom nee na alxuraan mooy ñëw daal di ne suñu borom man day kii maa ko teewoon muy nelew guddi gu ne daf ma doon jàng te di ma settantal kon nag maa ngi lay ñaan yàlla na nga ko yërëm ci loolu weeru koor daal di ñëw ne ay suñu borom kii day man maa ko tere woon aw ñamam tere ko am ndoxam tere ko bànneexam ci bëccëg yi kon nag yàlla na nga ko ràmm ci loolu su ko defee yàlla daal di nangu seen intervention yee daal di ràmm doomu aadama bi nga xam ne mi ngi doon woor tey jàng alxuraan kon jàng alxuraan nga gis ne moom itam lu am solo la rawatina nag ci weeru koor ndax alxuraan moomu ci weeru koor la wàcc yàlla subhaanahu wa taala wax na ko sahru ramadan lazi unsila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinaati min alhuda wal furqaan nee na alquran bi nga xam ne dañu ko wàcc ci weeru koor alquran boobee nag rango ay njub ñeel nit ñi waaye di leeral itam ay tegtal cim ci nit ñi ñoom nga xam ne ñooy jaami yàlla yi kon alquran boobee ci weeru koor la wàcc ci guddig laylatul xadr kon jàng ko baax na waaye rawatina ci weeru koor te alquran joojee boo ci jàngee benn araf rek yàlla dana la fay fukki tuyaaba mu wax ne waxuma ne alif lam mim xaraf la waaye alif xaraf la laam xaraf la mim araf la kon soo ne alif lam mim rek
am nga fanweeri tuyaaba kon yow mi nga xam ne nii sam njàng soriwul itam bul sëkkandiku rek ne sama njàng soriwul la nga ci man ci alxuraan na nga ko jàng ndax la nga ci man lu gàtt gàtt xanaa bu dee man nga ci benn saar boobee lu gàtt gàtt mat na fukki araf te boo waxee fukki araf rek am nga téeméeri tuyaaba kon bu dee xul wallaahu ahad rek nga man kon bëccëg weeru koor na ngay jël sab téere di wax xul wallaahu ahad di ko répété waat waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku jànge benn araf ci alxuraan yàlla dana la fay fukki tuyaaba bu fekkee nag da ngaa mën naasi ba amayata na nga fexe bëccëg weeru koor yëpp nga jàng ko donte ca njàng ma da nga cay sonn su boobaa na nga xam ne tuyaaba ja day gën a bari waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki nga xamante ne nii day jàng alxuraan waaye di ca jànkuwanteeg ay coono di ca jànkuwanteeg di ijji muy metti muy sonn nee na kookee dañ koy fay coono ba nga xamante ne nii daj na ko ca kon ëpp naa def nga weeru koor ba nga xëy ba ngoon te jàngoo dara ci alxuraan kon yow mi nga xam ne nag yàlla dogal na nga wattu alxuraan na nga fexe ba weeru koor wi bëccëg bu ne donte ñetti xisib la sax nga jàng ko comme ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon addim tilaawatal quraani walaw salaasatan min al ahsaabi donte ñetti xisib la yow mi nga xam ne nag yàlla dogalul nga wattu ko su boobaa donte ñetti saar la it nga bañ koo xeem te xam ne jàng alxuraan baax na waaye rawatina ci weeru koor ndax bu ëllëgee ñoom ñaar dañuy taxaw di ñaanal jaam bi intervention kon mbokk yi weeru koor a ngi noonu niñ ci war a farloo ci jàng alxuraan waa noonu lañ ci war a farloo ci mbooleem xeeti baax-baax yi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee nañu saa su ne daana def lu baax waaye nag rawatina ci weeru koor waaye weeru koor itam yu baax yam ci doon def rawatina nag joxe ak jàng alxuraan ndax jibril da doon ñëw ci weeru koor wu nekk di ko jàngalaat alxuraan tàmbalee bàqara ba naasi waaye lu mu amoon itam ci weeru koor dafa ko doon joxe su yaay Aysa ma wax na ko wa kaana ajwadu naasi wa kaana ajwadu ma yajuudu fi ramadan moo gënoon tabe ci imam sallallahu alayhi wa sallam waaye nag jamono ji mu doon gën a tabe mooy jamono weeru koor bu jibril ñëwoon ba dajeek moom ba jàngal ko alxuraan lu mu amoon da koy joxe moo doon gën a tabe min riyaaxil mursala ngelaw luy reddi bee ko doon gën a tabe kon nag nañu fexe itam bëccëg yi li nga xam ne moom la ñu yàlla dénk ñu du ci jël di ci jàppale ñi nga xamante ni ñoom la ñu tane te di ko def ngir yàlla di ko def te yàlla rek tax di ko def ngir sàkku ci tuyaaba ndax jëf lu baax baax na waaye nag nga jëf ko ci weeru koor dafa gën a tee baax boo koy def itam nga def ko ca ñi nga xamante ni ñoo koy gën a yittewoo ndax kenn ku ne ñàkkul ne làng nga ak koo xamante ni xëy na amul lu mu ndoggoo wala boog balaa ndogg dina dugg fu ne wala dana sonn ci moom dana metti ci moom yow mi nga xamante ne yaa jël sa alal yombalal ko bés boobu ndoggoom ba amul fitna su boobaa teggil nga ab julit njàqare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dañal ab julit njàqare ci weeru ko bu ëllëgee yàlla dana la dañal junniy njàqare jël nga sab julit boo xamante ne nii dafa am njàqare am na stress pour dépasse nga yëkkati dépasse jox ko ci weeru koor nee na bu ëllëgee junniy njàqare la yàlla yi dindi bu fekkee da nga koo defal téeméeri nit nag su boobaa téeméeri junniy njàqare yàlla dana la ko dindil te ëllëg moom ku fa yàlla dindil téeméeri junniy njàqare yaakaar naa la ngay deseeti dootul bari kon weeru koor a ngi noonu di weeru sàkku tuyaaba kon weer la woo xamante ne nii nañuy fexe bëccëg yi ñu di ko sarse ba mu fees dell ak ay tuyaaba jox ko ngir mu gungee ko ngir mu yóbbaaleel ñu ko ndax kat koor bu demee nag ba jeex yàlla subhaanahu wa taala daf koy laaj ne ko ah yow koor jaam yi nan lañu def ak yow ndax teral nañu la ndax jox nañu la yóbbal ak sëri ak yóbbant ko defee koor ne ah yàlla yow day sa jaam yi teral nañu ma wàcce nañu ma wàccu waayu alquran wàcce nañu ma wàccu waayu julli wàcce nañu ma wàccu waayu saraxe ñoom daal wax dëgg yàlla macha allah lépp luy xeetu teraange rek defal nañu ma ko waaye luy xeeti jaamu yàlla rek def nañu ko ci man bu defee yàlla daal di ko ne kon nag na nga seede ne man itam ansiluhum fii maq'adi sidqin inda malikin muqtadir danaa leen wàcc ci place boo xamante ne nii place bu kawe la ci place boo xamante ne nii malaaka sax eggu fa xanaa malaaka boo xam ne yàlla moo la jagleel sax egg fa
kon nañ fexe ba foofa ñu mën faa wàcce koor bu ëllëgee yàlla mën ñoo wàcce foofu kon koor a ngi noonu lépp lu ci waaye def rek tuyaaba la bi salaa salaam nee na naw musaa imi ibadatun nele bi kii woor sax ak jaamu yàlla la waaye wa sumtuhu tasbihun bu noppee sax ma nga mel ni dafay sàbbaal yàlla wa sanbuhu maxfurun ay bàkkaaram bu tuubee dañ ko koy jéggal wa amaluhu maqbulun lu mu jëf ci koor dañ koy nangu waaye wa mudaafun dañ koy ful moom jëfam wa sawaabuhu mudaafun ab yoolam dañ koy ful kon nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu ko waxee rek bu fekkoon na ne yàlla namoon na ci jaam yi mbugal leen de du wàcc ci ñoom weeru koor te itam bu ñu xamoon li ne ci weeru koor ci ay ngëneel kon danañu mébbat at mi yëpp nekk weeru koor kon weeru koor a ngi noonu ñu ngi ci ñeenti fan tey ci weeru koor dañ fexe rek incha allah fan yëpp ñu gungee ko ay yiw ndax yàlla kat yërmande la bëgg ci nun moo tax mu jagleel ñu weeru tedd wi nga xamante ne ni lu ci waaye def rek mu nangu ko te ful ko yal na yàlla kàttanal nu ba nu mën cee jëf yal na yàlla nangul nu lépp lu mu ci jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.